axiru zaman loolu la d'abord mooy nit ñi seenu nite disparaître. seenu nite dem mooy ñu dagg tissu social bi xotti ko mbokk rompre kër yu tas nit ñi teqali ko ku nekk isolé wu sa côté ku nekk di dund sa côté c'est isolement bopp sa bopp jàpp ni loolu daf lay jox bonheur mais après nga gis ni ay angoisse la lay indi ndekete doo am le bonheur jamais est-ce que gis nga boobu dañ ci def attention bu baax nañ ko seetlu dañ ko jàngat détachement boobu parce que koo gis rek mi ngi bëgg a beru génn kër gi jël sama appartement dem parce que ay malade yu daje ci kër tamit angoisse la maanaam boo dëkkee ak ay dof ak ay déséquilibré tamit mettit la dafa insupportable finalement da ngay am tendance ni naa génn kër gi dem parce que fii ñi fi nekk ay nit ñoo xam ne dañoo am kañaan da ngay xat am ñoo xam ne dañoo sew jikko dañuy def yu sew ci suuf di la ko def di xeex am ñoo xamante ni dañoo am coxor gu nekk ci ñoom mais yooyu yëpp maladie la parce que dafa am lu dañ ci ñoom dañu leen a déshumaniser dañuy dindi seenuk nité dafa dem moo koy causé ba nit ñi perdre seenuk nité nit ñi ñàkk seen jikko nit ñi vide ñu nekk ay zombie ay nit yoo xam ne dañoo vide amuñu dara à l'intérieur dañuy dox nii rek sol mbubbu añ reer seetaan télé dawal oto lekk gu neex dem restaurant de luxe sol designer bu rafet laal parfum bu neex mais y a vide absolu moo nekk ci ñoom y a rien ci biir amuñu mën a dundee ci kii boobu forme boobu ci kaw moom daal habillage la rek habillage boobu ci la ñuy nekk nii mu jox leen benn plaisir bu éphémère pour quelques secondes après bu ñu isolé woo ci seen kër ñoom kese toog rek delluwaat dans l'obscurité delluwaat dans l'angoisse et dans le stress bi moo ko jural benn angoisse moom benn post-traumatique jaxasoo na équilibré tul nekkatul nit amatul sain d'esprit amatul vision xol bi jaxasoo na amatul dal amatul tawféex léegi lan lu koy jural jigi kenn ki téye boppam c'est très important léegi ñaari nit dañuy ànd yoruñu ñu nekk ay xarit keuse di dox ñu dem ba si yàgg kenn ki am kenn ki téye boppam ñaar dina ko waral bi si njëkk ki am amatul liberté bi mu amoon amatul temps bi mu amoon amatul attention bi mu amoon ci yow bu ko yàlla dimbaliwul dootu day manqué day wàññeeku forcément naturellement ku am xaalis dootoo am temps bi nga amoon dootoo am attention bi nga amoon ni nga mënoon fréquenter sa waay di ko woo guddeeg bëccëg bu la woowee jot la ngeen mën a wax tout le temps day wàññeeku forcément day wàññeeku lu mu baax lu mu jàmbaar lu mu bëgg a maintenir la loolu day wàññeeku parce que surcharge yi ñëw ci sa kaw ci ay appel ci ay communication ci ay relation ci waxante dafay bëri parfois nag mu indi yàq-yàq ci ay diggante moo tax may wax loolu parce que da ngay am sa xarit wala nga am sax sa mbokk mu xam sa mbokk la mu sës ci yow ngeen daan déggante tout le temps di gisante tout le temps waaw mais yokku day am mais bien sûr nga am yokkute jot bi nga amoon pour mën di communiquer chaque jour dootoo ko am yow ku mel ni yow tey nit mën na la message su ma la jëkkee message man waaw soo yéexee gis sama message mën naa am doo gaaw a gis sama message ndax message yi tegu ci kawam après day bari exactement léegi nag yow boo man su ma gàttee xel dama ne ma jaba dafa fuuy léegi waaw dafa yëg boppam ndeysaan effectivement wala dama koy woo du ma nangoo jël effectivement yomb na ci torop alors que fekk na boobu du loolu moo tax waaye moom it bu mu bàyyi ndax su ma ko woowee léegi du ma jël nit bala nga koo bàyyi ci dara ci yu mel noonu ay woonaa ko jëluma dem naa fu nangam répété ko ba mu wóor nga wax ko ba mu dégg ko nga insister persister ba mu wér péng ni kii daf la bëggatu la dégg parce que dina am léeg-léeg dina am koo xam ne bu yoree dërëm bëggatu laa dégg parce que jamono dafa nekk jamono ju doy waar dafa nekk jamono joo xam ni jaam yilim na sangam jaam yilif na sangam la yonent bi waxoon ci mujjug jamono ci axiru zaman bis bu demee ba jaam yilif sangam te sang bi yoroon yilif te sang bi waroon yilif loolu mooy lan mooy ñu egg ci jamono joo xam ni nit ñi gën a goree di ñooy mujj am doole yilif ñi gën a goree di ñi gën a nàkka doon gor ñi gën a nekk ay jaam ci wàllu jikko wala ci wàllu deret borom jikko yu suufe yi waaw kay ñooy dem ba ñooy yilif te léeg-léeg borom jikko bu suufee bu yilifee as gor ab jaam bu yilifee as gor wallaay tuddee ab jaam wallaay da koy bëgg a toroxal wallaahi te ab as gor bu yilifee ay nit
day bëgg ñu am tedd nga. moo tax gor su yilif day sonn jaam bu yilif day sonn ñoom ñaar ñëpp dañuy sonn ndax jaam bu yilif day bëgg a toroxal gor si day lànk. dañuy nekk ñoom ñaar ñëpp ci fitna ñoom ñaar ñëpp dañuy sonn waaye gor su yilif day bëgg ñëpp am tedd nga te loolu du mën a nekk bu ko defee moom du tranquille day am toujours problème de conscience. wallaay moo tax jamono da ngay gis nit ñi am xol bu jeex ci benn kilifa bu leen yilif ni muy comporté ak yow bëgg laa toroxal bëgg laa humilier nga jaaxle. pourtant man kii lu baax rek laa koy defal lu baax rek laa wax ci moom musuma ko def dara lu bon mais pourquoi muy cherche jëm ma humilier pourquoi mu bëgg ma toroxal pourquoi mu may ñàkkal fayda. fekk da ngay yëgul ni moom loolu daanaka deretam la. loolu jikko la ci moom yoo xam ne mënut a rocceeku falaa budd fokk bala moo am tranquille bala moo tranquille dalaa wor. yow mi sonn ci moom. parce que yow mi sonn ci moom démb dañuy daj lu ne pour bëgg ànd ak moom ci lu ne daj coono bu nekk bis bu taxawee yow lay njëkk a bëgg a toroxal ba pare. yow c'est comme si que bu ko deful du tranquille. day mel lu ko plus fort quelque chose de plus fort que lui bu ko deful du nekk fokk mu toroxal soo ko mel ni ko am tawfeex. bu ko defee nag yow da ngay jaaxle mënoo comprendre parce que yow man kii defuma ko dara d'abord. non seulement defuma ko dara. mais jiwuma ko lu dul teranga te man j'ai tout fait pour que mu am réussite donc moom pourquoi kut mu bëgg ma toroxal fekk ne booba ab jaam nga seqal. foog mu def ko. bu ko defee nag da ngay souffrir da ngay sonn parce que li lay sonnal du lim lay teg mais seulement question bi jaaxle gi moo lay gën a sonal. moo ñu waaw yow da ngay am problème parce que. waaw kay chaque jour da ngay poser question yoo xam ne doo am réponse. doo am réponse bi quoi waaw lan la même pourquoi quoi parce que tu comprends pas. normalement kii. yow guddil nga ko bëccëgal nga ko nekk na ci situation nga génne ko dugg na fu ne nekk na police nga dem fa yow am nga ay problème ndax moom nekk nga ci jafe-jafe ndax moom def nga ay sacrifice liggéey nga fii ànd nga ak moom ci lële ba mu taxaw li muy njëkk a cherché moo gis nga gis ni lu mu la nasaxale doo ko mën a comprendre daf lay traumatiser daf lay jaaxal bu mu la jaaxal àddina moo toll foofu jaam yilif sangam bi yonent bi waxoon mooy dikk moo tax gor si nga xamante ni si dem na am na wërsëg yooyu yëpp daf ko mën a dal moom tamit nekkul ni dafa nekk ab jaam. mais période bi mu ko nekk di ko dund il faut le comprendre et essayer un peu de le dimbali ko. en quelque sorte. waaye kële it bala ma koo bàyyi na ko wér ni dëgg kii dafa amatul intention bëggatul a nekk ak man bëggatul a seq ak man dara. naa ci am certitude bu ko teg ci ay. parce que woo naa ko démb jotuma ko bërki démb ñëw na kii non. bul basé wu ci njort. bul basé wu ci njort yooyu alxuraan sax dafa tere njort. effectivement. waaw bul te basé wu ci ñaari action ñetti action rek nga pare ci nga dagg. léegi moom tamit mën na la gis ni nga gis ni sawaay dafa yëg boppam day ni jaay parce que déjà boo ñëwee sax di waxatee ak moom dafa am noo koy nuyoo naa ça va na nga def noonu nga koy nuyoo. waaw léegi moom yow question bi nga am moom lay am. waaw kay naan sa waay li ma am la ma yéenewul. waaw kay très bien loolu laa bëgg a wax. waaw li ma am la ma yéenewul. parce que bi ma demee ba yëg ni yow mi dafa mel ni ci samay bët léegi li nga am moo tax nga may jaay affaire ma it dootuma nangoo wàccee sama bopp ci sa kanam. ma nangoo humilier wu. su ma ñëwee jël nuyu dama la ça va na nga def njaga ça va. billaahi est-ce que gis nga. billaahi seytaan am problème bu rëy nag. voilà léegi bu ko defee waa ji bu ko gisee lan mais njaga moom lan la quoi di ñëw di ma nuyu di catu ba di mel ni ko xol bi di tànk xanaa kii li ma am moo ko metti bu ko defee yéen ñaar da ngeen di xuloo te yëgu leen ni yéen a ngi xuloo la ilaha ci ay njort. la ilaha illallah. parce que da ngeen di interpréter rek moom dafay interpréter sa comportement téye boppam parce que mi ngi ragal di jàpp ni da ngaa yëg sa bopp. moom it moom nanguwula comme gor la nanguwula humilier boppam nangu di ko ne njaga na nga def na mën naa la gëj naa la gis bugg ko def donc naan la njaga na nga def ça va yow it ngay gis nuyoo bu gàtt boobu nga ne ko ça va yow tamit parce que comme daf la nuyu bu gàtt yow nga nuyu fay ko fay bu gàtt. est-ce que gis nga nga ne ko ça va. léegi xuloo bi dem na. la ilaha illallah. diggante bi yàqu na. wallaahi c'est fini xuloo bi départ na. boo ko dikkaatee ëllëg ko ça va mun la ça va ba mujj gi da ngay toog doo ko woo moom du la woo parce que yéen a ngi jàpp kenn ku nekk yaa ngi jàpp ni moom la yéen ñaar kenn ku nekk yaa ngi jàpp ni moom la sa morom la. fekk du ci kenn nga toog ko woowutu la moom it woowutu la ngeen toog lu yàgg déggantewu leen benn bis mu xewle dara nga yëg ko mun la saa waay man damay tudd leen di parce que façon boobu la ko parce que daan si xelam su ma la ko waxul day mel ni nangam. comme ci mën doon ci ñoom ñaar. waaw maa la ko wax. saa bon ça va na nga def waxal mu kii dama la kii ne ko lundi damay tudd quoi façon boobu nga koy waxee. yow boo ko jox baax na dégg naa ko. waaw mu ne waa baax na moom tamit mu gis ni mu koy waxee dafa mel ni dafa néexu la da ngaa ñàkk pexe mu ne waa baax na dégg naa ko moom tamit bañ faa ñëw wala bu fa ñëwee dafay jaar ne salaamaaleykum na ngeen def ça va bien maa ngi dawaay dama yàkkamti quoi dama am lu ma war a kii daal dem. xuloo bi gën a intense. ba mujj gi mu am division séparation totale koo ci laaj ci ñoom ñaar yi mu lay expliquer loolu la. saa waay dafa yëg boppam dafa yaakaar ni man kii man du ma jaamam man ëpp ma jur man gor laa parce que man dafa fay ñëw mu may jëm a nuyoo ay kii di ma def laa dële
sa boo demee ci ki yor nga ne ko sawaay lu xew non saa yi daal man xawma lu xew man da xawma lan moo ko jot dafa jekki-jekki rek ñëg dikkale di ñàngal bu ma waxee mu kii wax yu dëgër man xawma lan la su ne jekki-jekki nanguutuma sax woo quoi mu yàqu yooyu moo koy indi moo tax bu ko nangu pour nga tranquille ci sa bàyyi nit demal ba mu wóor ba mu ne sa waay bëggatuma laa gis nag maa neexutul jóge fi loolu du ñàkk fayda de xam nga lu tax pour lan da pour nga tranquille ci li ngay def boo dee gor pire nga def une séparation définitive te da ngay am lay nag te da ngay am lay bu ñu la laajee da ngay am loo mën a wax effectivement maanaam nga tranquille xam nga tey ji mën naa laa bàyyi ci loo xam ni ay doute la ma dem ba pare du ma tranquille maanaam mais est-ce que man tamit li ma ko bàyyi est-ce que dëgg la est-ce que def ma erreur waaw est-ce que def ma erreur loolu wóorul bul def loolu demal ba mu wér la ni kenn ni kii da laa bëggatu la gis ku la bëggatu la gis nag sañ nga koo bàyyi wax dëgg yàlla dëgg sañ nga koo bàyyi bu boobaa nag nga mën ko bàyyi librement maanaam ak féex parce que yëg nga ni yow defoo dara te yëg nga ni yow li la waroon lépp def ko mais moo la bëggatu la gis nag kon nag sañ nga droit dem bàyyi ko am na droit bu ko neexee ni bëggatu la gis kooku problème la donc yooyu moom moo ci nekk moo tax jamono yu lëndëm la aaxiru zaman jamono ju salfaañoo la ci lépp nag dafa salfaañoo ci lépp mu nekk jamono boo xam ni nag moo tax mbokk moom nga xamante ni si loolu dal na ko bu mu ko na ko jël ak philosophie na ni d'abord c'est normal parce que yoratul ma lu ñu may toppee léegi ñoom bu ñu ma toppul et alors pourquoi ñu war ma topp pourquoi man dañoo war a dikk naan ma way yow kay comme dañoo nekkoon sonax bi dañoo war di ma caresse pourquoi binduñu fenn ni ko dañ laa war a topp di la caresse dëgg donc na ko muñee yàlla na doyloo yàlla na wéeru ci yàlla na mottali koo yàlla na wéttali koo yàlla ak xam-xamam boppam ak passion intellectuelle bi mu am passion spirituelle bi mu am na wéttali koo yooyu na dunde yooyu ak outil xam ni yàlla jeexul lépp mën na ko joxaat dundam ak bonheur am waru koo teg à 100% ci dërëm war na mën a am leneen ñi fiy dund moom am na wér-gu-yaram mu ngi jóg di lekk xiif rayu ko mi ngi fanaan ci néeg am na lu bare déjà xam nga mës nga fi ne te yonent yàlla ayuba ak la ko daloon feebar waaw te yonent yàlla la wallaay ak ni ko nit ñi daan ñëwale dëgg la ni ko alal daan ñëwale lépp yàqu mu feebar wallaahi boole ca boole ca feebar ba mënatul dara sag njaboot dee ba jeex say jabar ñëpp abandonné la looloo gën a métti di voilà mi ngi noonu te teew du ko mais boobu dafa wéttali ko yàlla moo tax yëgu ko moo tax ayuba yëgut loolu moom ndax yàlla rek a nekkoon ci xol ba moom la wéttali ko ndax yooyu yëpp durtu la mën a wéttali boo wéttali koo yàlla yooyu sax dal dul wéttaleeti faf day nekk ay décor nii rek mais dootu la apporte le vrai bonheur bi nga am na nit ñoo xam ne yàlla daf leen bindee nekkul ni yii nga leen di jox nii mooy def seen bonheur nga am na jigéen ñoo xam ne man nga jëndal ko ay bijoux jëndal ko oto bu bees jëndal ko ay chaîne or mais en réalité dafa artificiel ci moom mais jox ko bonheur bi li mu bëgg du lii loolu bégloowu ko li muy wër c'est pas ça c'est quelque chose de beaucoup plus profond c'est quelque chose de spirituel am na jigéen ñu yàlla bindee noonu loolu la ñuy rechercher loolu la ñuy wër loolu la ñu bëgg a dundee te loolu parfois du lu évident pour ñëpp mën ko joxee loolu loo xamante ni si sama classe gi dañ ko am wala gi ñeneen na ko am nañu ko am mais du ñëpp ko mën a am bu ko defee nag boo gisul ñooñu mën koo jox yëpp mu teg ko nii reetaan ci sourire ci mais au plus profondel moom bégul des na parce que li muy wër du lii xamu ko sax parfois léeg-léeg moom ci boppam xamul exactement lan la li mu bëgg da koy làmbatu da koy tâtonner da koy làmbatu di ko daj mais du ko daj du xamagul lan la mais en réalité quelqu'un boo xam ne il a besoin de quelque chose de plus pur quelque chose de spirituel quelque chose de loo xam ni épanouissement intellectuel lay doon wala spirituel maanaam lu tukkee ci yàlla wala loo xam ci xam-xam la jógee mais li mu koy ñàkk xam soo ko joxee rek automatiquement moom ruuxam dana yëg ni exactement boo ko joxee rek day am benn satisfaction am rek mu nekkaat amaat kattan amaat force am joie de vivre kon loolooy war a même bu ñàkkoon lépp ci àdduna day mën a dugg day mel ni am na lépp moom day mel ni am na lépp moo tax alaa kulli xaal moo tax mbokk moom daal xaaj njëkka bay boo kon ñu wax ko loolu rek mu bàyyi ci xel insha allah macha allah voilà macha allah kon nag wax jaa ngi noonu leer na bu mu la telee naan sa ataaye bu mu la telee tamit jaamu yàlla ndax jaam bi fu mu mën a daw jëm daw dem ci yàlla ko ëpp doole kon jullil wooral defal li nga war def yëpp ci sa jaamu yàlla te rek bàyyi sa bopp yàlla comme ni ko professeur waxee yaa ngi woon nag ci aaxiru zaman léegi dañuy dugg nag ci aaxiru zaman waaw aaxiru zaman booy destruction sociale bi am dafa am aaxiru zaman loolu la d'abord bi ñuy wax ñun bi ñuy waxtaane tey mooy destruction sociale bi am dislocation bi am
déchirure bi am déshumaniser nit ñi gi am maanaam mooy nit ñi seenu nite disparaître. seenu nite dem mooy ñu dagg tissu social bi xotti ko mbokk rompre kër yu tas nit ñi teqali ko ku nekk isolé wu sa côté ku nekk di dund sa côté c'est isolement bopp sa bopp jàpp ni loolu daf lay jox bonheur mais après nga gis ni ay angoisse la lay indi ndekete doo am le bonheur jamais est-ce que gis nga boobu dañ ci def attention bu baax nañ ko seetlu dañ ko jàngat détachement boobu parce que koo gis rek mi ngi bëgg a beru génn kër gi jël sama appartement dem parce que ay malade yu daje ci kër tamit angoisse la maanaam boo dëkkee ak ay dof ak ay déséquilibré tamit mettit la dafa insupportable finalement da ngay am tendance ni naa génn kër gi dem parce que fii ñi fi nekk ay nit ñoo xam ne dañoo am kañaan da ngay xat am ñoo xam ne dañoo sew jikko dañuy def yu sew ci suuf di la ko def di xeex am ñoo xamante ni dañoo am coxor gu nekk ci ñoom mais yooyu yëpp maladie la parce que dafa am lu dañ ci ñoom dañu leen a déshumaniser dañuy dindi seenu nite dafa dem te dafa am lu ko waral muy benn jëlal téel point boobu ba pare mooy seenu boo gisee kër gi mënatuñoo bokk kër gi mooy dafa bare ña cay nit bareetuñu ay dofa ko dëkkee yoo xam ne dof yooyu daf leen a jox ay feebari jikko ay kañaan ay rëy ay soxor ay siis ay xat ay sew jikko yooyu bu dajaloo ci ñenn ñi ci biir kër gi dañ koy exercer ci kaw ñeneen ñi bu ko defee mu nekk benn fitna ci ñooña ñoo dañ naan kon nañ génn kër gi dem naa isolé wu naa dem jël sama appartement naa dem sama kër parce que ñii vraiment xoolal yi chaque jour dina am ay malentendu am na ci loo xam ne ay malentendu la mais am na ci loo xamante ni si jikko yooyu la loolu lan moo koy causé ba nit ñi perdre seenu nite nit ñi ñàkk seen jikko nit ñi vide ñu nekk ay zombie ay nit yoo xam ne dañoo vide amuñu dara à l'intérieur dañuy dox nii rek sol mbubbu añ reer seetaan télé dawal oto lekk gu neex dem restaurant de luxe sol designer bu rafet laal parfum bu neex mais y a vide absolu moo nekk ci ñoom y a rien ci biir amuñu mën a dundee ci kii boobu forme boobu ci kaw moom daal habillage la rek habillage boobu ci la ñuy nekk nii mu jox leen benn plaisir bu éphémère pour quelques secondes après bu ñu isolé woo ci seen kër ñoom kese toog rek delluwaat dans l'obscurité delluwaat dans l'angoisse et dans le stress est-ce que dégg nga bu ñu jógee foofu bu ñu génnee ci mbedd mi wala tey ñu invité gan yi wan leen sama kër gi ñëpp xool sa kër gi rafet na may jaagal ñu kontaan xaqataay lekk bu ñëpp tasaaroo ba ñib ba ma toogaat man kese rek damay delluwaat ci sama angoisse ak sama stress su ma génnee dem ci nit ñi indi mbubb mu rafet mi indi or yu rafet yi indi oto yu rafet yi ñu ne ma yaa gudd yaa rafet yaa yàlla boo koñ su ma ñibbi waatee sama kër rek man loolu lay dégg yaa ngi yàlla bokk koñ loolu mooy bëgg a rey professeur Cheikh Tidiane Kébé moom Cheikh Tidiane Kébé gis naa loolu lay reetaan bay bëgg a dee non ma ne ko sa waa ji xam nga lu mu doon rek yaa ngi yàlla bokk koñ xam nga léegi doomu aadama dana tagg nit barkeel jox ko dara ja bu ne wallaay waaye yaa ngi yàlla bokk koñ moom yàpp naa ni kenn eggu gu fa nag maa la ko wax de lu leen neex mën nga koo jox mu ne ko waaye yaa ngi yàlla bokk koñ waaye xaritu yàlla dégg yow yaa ngi yàlla ay benn ngeen nii ngay mel ci yàlla di yàlla mel ci yow fi nga féete yàlla yooyu yëpp mën nga ko wax d'accord waaw yaa ngi yàlla bokk koñ waaye yaa ngi yàlla bokk koñ moom du yomb doomu aadama moo bëgg ko yëkkati wallaay ndeysaan destruction boobu lan mooy cause bi moom la ñu yàlla wax wal asri innal insaana la fi xusr waaye mu am seetee nag ok donc bala ngaa egg foofu jamal ci ñett yooyu wal asri innal insaana la fi xusr pourquoi yàlla giñee ci temps wal asri innal insaana la fi xusr l'écoulement du temps déroulement wu jamono temps bi jamono di doxuk jamono egg yóbbu ñu ci ñu egg ci ñu am ay possibilités mën a créer des machines mën a créer ay bateaux ay avions ay moteurs télécommunication rajo yi télévision yi di tàkk jamono moo évolué doxuk jamono la doxuk jamono googu fu ñu jëmee ci suñu pertange donte ñu dañoo jàpp ni évolution la mais fekk destruction la ci ñun sunu nité au plus profond du ñun moom lay détruire jox ñu matériel kon jamono day dox ñun ñuy perte ñuy gën a gudd ay tabax di gën a rafet ay mbubb di gën a rëy ay kër mais gën a sonn gën a souffrir gën a bëri angoisse parce que d'abord avant tout vibration yooyu yëpp ñu créé
vibration yi mooy moteur yi tàkk avion yaa ngi tàkk bateau yaa ngi tàkk oto yaa ngi daw circulation bi xat saxaar si pollution bi jóg rajo yi wax bruit yooyu vacarme boobu ñu créé sur la planète vibration yooyu dafay retomber waat ci sunuy kaw am ay réaction am ay comportement am ay vibration yu muy créé ci sunuy cellules yu constitué suñu yaram ci gàncax gi ci sunu jëmm yi déformé suñu profil fruit yi dootul neex fruit dootul neex dafay amer day mujj dootul na mu meloon dootu ko mel xam nga ñi yàgg tuuti ñi yàgg ñun yàgg nañu ñun ñuy fekkee yow ci mag ñu voilà très bien professeur Cheikh Tidiane Kébé nee na reena ba bëgg a dee nee reena ba sonn moom c'est professeur Cheikh Tidiane yàggut waaw moom yàggul moom yàggut mais ñun ñi yàgg ñun nga xam ni ca yow moom ca xaataa mi xaaree yow atum guunuunu ya atum guunuun jinne ji daa ñëw góor gi daa tëdd ci biir néegam jamonoy nawet muy taw mu tëdd ci biir néegam taal sébb ci biir néegam ba biir néeg yi waaw di ko jaaroo sébb lañ fa daan taal mooy nekk torche bi mooy nekk lumière bi waaye tamit muy ñu ngi ciy jaaruwaale en même temps mu jaaxaan ci kaw lalam guddi muy taw bu fort mu jekki-jekki benn kuskondor ni daga ci biir néeg kuskondor mooy yu gàtt kuskondor mooy jinne yu gàtt yooyu mas gis naa ko jaxaratal man gis naa ko fii ci sortie Thiès bi wallaay xale yi ma am na dafa gàmm nañu jógee waaw mu sol tengaade waaw booy dox guddi rek booy baree la dox guddi rek boo def naa mën ko wër ci yenn bërëb yi xale yi naa ma sa waay gis nga li ñu gis man leen gis naa li ma gis ngeen gis ñu ñëpp daal nañ noppi rek waaw muy cukos jéggi tali bi waaw la ko wax de booy dugg àllukaaj noonu ci sortie Thiès bi waaw foofu la fay am foofu am na ba góor gi tëdd noonu rek jekki-jekki rek kuskondor mi daga ci biir néeg bi dugg rek tiim jaar bi daal di teg ëll bi këll bi teg ruuxu gi xam nga ruuxu waaw mooy li ñu dafay laax waaw kay moom lañu xale yi xamuñu ko ñoom nguuda xamuñu ruuxu ñoom nguuda banne xamuñu ko ñoom ruuxu bant lay doon def nii def benn plus comme hélice quoi ci suuf suñu bokk law bi ñoo koy defar voilà loolu du pour laax pour soow la pour soow woyal soow booy kii wala soow soow boo bëggee mu tas dax bi waaw dax bi nga naan ko tak noonu looloy ruuxu gi ci xam nga léegi nag jamono la jor loolu xoolal jinne ji yëgul gisul góor gi nag góor gi tëdd ci kaw lal bi rek di ko xool góor gi gisu ko góor gi gis na ko mais jinne ji moo ko gisul d'accord toog jaaru bi saa mu jekki-jekki daan taw bii de ci atum góonoonu la fi gëj am góor gi ne ko yaa ko fekk rek mu ne bërët këf ruux gi rek dem yoonam bàyyi fa këll bi dégg naa góor gi jël këll bi dugal ko ci ron lal gi histoire bu ñu ma mas a nettali lu yàgg la Babacar Diop Babou Ndiaye Calluweer ci moom laa ko jële woon Babou Ndiaye Calluweer borom Calluweer ci moom laa ko piraté nee na après góor gi mujj na bare nag bare alal quoi këll ga la ndax këll ga mais nag day toog ñetti fan yoo xam ne bis bu nekk day ñëw taxaw ci buntu néeg bi ci plein nelaw rek mu woo la jaar sa tur Njaga Samb te bu koy def day jël baatu kenn koo xam sa yaay wala sa jabar wala sa frère wala sa papa pour bëgg boo wuyoo rek këll bi day dem yooyu xam bu la nit bett ci biir nii la Njaga Samb tem nga ne këll ba dem na yoonam moo tax atum góonoonu yàlla moo léegi nag boo xoolee jamono boobu ñi nit ñi daan gis fruits yi na mu meloon goût boobu disparaître na barki démb damay romb darkase yi Gambie maa ngi naan kii maandal xoolal man li ma jaaxal darkase yi rëyatul ak ni mu meloon ay jamono dafa daan ngan meññi sucré neex ñu rek yëmbal xam nañ ci dara billaahi mais léegi li ma jaaxal dañoo ndaw rëyatuñu darkase bu rëy amatul lu ma yéem la même salle bi léegi ni mu daan ne nelatu ko effectivement jaaxal na ma trop loolu ma ne ko mais xoolal sa waay man li ma jaaxal darkase yi rëyatuñu dañuy ndaw ñu bare xamuñu ni darkase dafay ëpp loolu darkase day toll nii doomu darkase daan toll nii rëy ñu ko daan raasi kay neex benn paire neex boo xam ne bëri ndox wallaay non léegi yooyu pour nous dire que ni yooyu yëpp gàncax googu dafay mujj yàqu gàncax googu dafay mujj yàqu ndax vibration yooyu vibration yi mooy bruit yi nga xam ne ñun créé nañ ko bruit moteur oto xamuloo li muy wax lan la xamuloo ko moteur bi xamuloo li muy wax lan la chaque vibration message la mais message bu positif la wala bu négatif t'en sais rien vibration boo gis rek message la information la communication la am na lu muy wax tey nag oto yaa ngi tàkk avion yi di tàkk moteur yi tàkk bateau yi di tàkk oto yi tàkk machine wal yi di tàkk jakarta yi tàkk jakarta yi di tàkk
léegi bruit yooyu yëpp vacarme boobu yëpp àndandoo sur la planète naan ratatatatat boobu onde yooyu ñuy créer vibration yooyu dafay dellu soit ci suñuy cellule vibration bi nekk suñuy cellule te bruit yooyu yëpp 440 hertz la lay émettre vibration wu 440 hertz lay émettre oto buy tàkk klaxon oto pamp boo gisee ni boo klaxonné pamp ni mu leen tëxit mu tiit ni muy tiitee klaxon bi 440 hertz la da koy perturber da lay troubler waaw te duñ ko xam alors que yaram 432 hertz la yaramu nit waaw vibration bi mu am 432 hertz la mais vibration matière bi moteur yeeg avion yeeg yëpp 440 hertz la dafay perturber les cellules yi nekk ci suñu yaram ba nga xamante ni si santé bien-être bi ñu waroon am équilibre bi ñu waroon am duñ ko am bu ko dafay créer ay déformation morale psychologique mais daf koy def en même temps ci gàncax gi ni mu koy def ci nit ki noonu la koy def ci gàncax gi mais évidemment moo tax yooyu nekk yi nga xam ne mooy première destruction bi nga xamante ni si am na ci développement wu nit le temps moo tax yàlla ni wal asri giñ naa ci jamono ci l'écoulement du temps ci évolution wu temps wal asri maa ngi giñ ci évolution wu taw inal ansaan naka nit ñëpp la fi xusrin ñi ngi dox jëm ci évolution boobu nga xam ne mooy jur seen pertange ñu ne ko mais ndax am na solution pour mucc ci xanaa illa lazina amanu wa amilu salihat illa lazina amanu wa amilu salihat ok illa lazina amanu ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ba tax nag ba tey nag ñuy jëf yiw waaw amanu wa amilu salihat waaw gëm nañu ba pare di jëf yiw mu ne nag wa tawaasaw bil haqq avant nga fay jëf yiw gi mooy lan jëf yiw gi mooy ñi ngi zikr waaw ñi ngi tudd yàlla mu contrer vibration boobu ñi ngi tudd yàlla ci seen làmmiñ muy li defar seeni cellules yi nga xam ne moo constitué seen jëmm ci vibration négative yooyu nga xam ne ñëw na ñi ngi tudd yàlla di déglu alxuraan di déglu yàlla di déglu waxi yàlla mu nekkaat beneen bruit boo xamante ni si bu positif lay doon boo xam ne dafay traiter dafay soigner négativité yooyu nga xam ne vibration onde yooyu nga xamante ni 440 hertz la te nekk lu déplacé loo xam ne dafay perturber le comportement des cellules yooyu loolu tudd yàlla boobu da koy contrer da koy traiter moo tax ñuy jëf yiw la lazina amanu wa amilu salihat yu taxaw di julli ndax julli gi ñuy julli xam nga boo bëggee am bien-être boo bëggee am tawféex boo bëggee am sérénité dëgg da ngay naafila guddi bokk ci amalu saalix yi moo ko gën a moo gën a mën a dox ñu tawféex naafila xaaju guddi yombul nag waaw mais boo bëggee tawféex rek jëlal boobu loolu ñu sant Kébé mënuñu ko de déexee ñu sant Kébé mën nañ ko mënuñu ko yéen a ko mënul man sama sëriñ moom mën na ko sant Kébé mënuñu ko déedéet sëriñ Cheikh Tidiane moom mën na ko bu ñu lekkee laax dañuy tëdd wala nga jox leen nga jox leen mu xam sa ah bon waaw bu ko madame Kébé joxee mu xam sa déet waay day nelaw de sama sëriñ bi xam sa lay tëdd rek nelaw sa laaj ko madame Kébé boobu na nga ko laaj madame Kébé rek yaa ngi tooñ dégg naa sëriñ bi mu xam sa rek moo tax vibration yooyu onde yooyu nekk li nga xam dafay déformer l'environnement dafay déformer suñu comportement léegi nag illa lazina amanu wa amilu salit wa tawaasaw bil haqq looloo jafe nag ok wa tawaasaw ñuy dimbanikoo di dimbalante waaw dimbalante ci dëgg waaw ci muñ d'abord wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bil sabri ci dëgg mooy lan booboo compliqué ñuy dimbalante ci dëgg mooy ñuy waxante dëgg tey nangoonte dëgg mooy bi ci gën a élémentaire nangoonte dëgg waaw mooy ñuy waxante dëgg te yàlla rek tax tey nangoonte dëgg te yàlla rek tax xam nga sénégalais xamul nangu dëgg ut lay la xam ut lay waaw day toujours lay du nangu mukk dëgg dëgg la de li mu xas ba bëgg loolu fokk day nekk dëgg fokk léegi moom loolu da décidé foofu la verrouillé dafa verrouillé dans sa tête loolu mooy dëggam verrouillé ci xolam waaw ni doo ko wax luy tax mu dindi lii mooy dëgg par force waaw mooy dëggam léegi yow dootul dégg ti mukk dëgg ki koy wax parce que nopp bi mu lay dégloo mooy nopp weddina la avant ngay wax ba pare te it looy wax it moom mi ngi xalaat lu mu lay tontoo pour contrer ko moo tax xaal pulaar boo wax daan la xaali gongama
xaali gongama. gongama waaw daal wax nga sa dëgg. waaw kay. wax ju maanu la de. waaw kay xaali gongama wax nga sa dëgg. wax nga sa dëgg waaw kay. wax nga sa dëgg mais man sama yónni ko ci sa dëgg. man li ma bëgg mu mais est-ce que sa dëgg gi dëgg la. waaw kay ñaar am na est-ce que sa dëgg gi dëgg waaye est-ce que sa dëgg gi nangu naa ko. kay. mën naa doon dëgg te bëgguma ko. ah dëgg. léegi nag ki am capacité wu. mën a nangu dëgg googu. kooku la yàlla bëgg. bi waa ji waxee nga yëg ni au plus profond que toi dëgg la mais bu lijjanti ci sa xol ak ci sa xel ay lay yoo koy tourné. ba layal ko ba weddi ko bu ko ut reconnaître ni dëgg la. looloo jafee nag. waaw kay mais damay ut ci sama xol ak ci sama xel ay lay yu may utiliser ba contrer ko. bu yàggee ma koy def di ko def dafay dem ba dootuma gis dëgg maanaam damay silmaxa léegi complètement. xol bi day muuru complètement dootoo gis. yàlla na ci yàlla musal. amiin xam nga li yàlla di wax yonent bi ñu ko. sallallahu alayhi wa sallam. dama doon wax ni man aaya boobu gëwuma ko woon mais après laa ko soog a gëm man ndax yow da kaa foog yow rasulullah ni ñu bari ci nit ñi dañuy gis dañuy dégg mbaa ñuy xellu am tax ba du ànd aksarum yasma'una aw yaqiluna in hum ka anhaami da kaa foog ni lu bari ci nit ñi dañuy dégg mbaa ñuy xellu ni ko dañoo mel ni ak jur lu bare la wax majorité bi ma ne non man su ma waxee ak nit dina dégg. nga wax ni du dégg. waaw ma jàpp sama xel ni daal man su ma en tout cas su ma expliquer nit dina comprendre mais après da ngay wax ak ay nit di wax ak ay nit ba mujj nga soog ni ah. lii la yàlla di wax léegi nag d'accord naa ni yàlla waxoon dëgg la. dëgg waaw lii la yàlla doon wax. c'est te gis nit ñi dañoo tëx amatuñu capacité wu dégg c'est fini. parce que yàlla moo kaste xol bi mooy dégg te yàlla bu ko kastee. waaw mais yàlla kaste wu ko ci bànneexu boppam toogul rek ni xaaral ma kaste sa xol rek kaste ko. kon yaay def lu ko jërëjëf nit ki mooy bañ dëgg di ko rejeter di ko wëlbati ci xolam di ko wëlbati ci xelam di chercher explication pour layal li mu bëgg ba faf yàlla sakk xolam. léegi nag xatamallahu ala qulubihim parce que moom moo ko bëggul utiliser. moom moo ko bëggul utiliser parce que. wala wa'allima Allahu fihim xayran. kon la asmaahum. waaw dëgg la. waaw xam nga loolu la yàlla wax. waaw dëgg la bu fekkoon ni gisoon naa ci ñoom mbaax. mooy bu fekkoon ni gisoon naa ci ñoom sincérité. kon dinaa def ñoom ñuy dégg. ñuy dégg waaw ñuy dégg. wala wa'allima Allahu fihim xayran kon la asmaahum waaye walaw asmaahum même su ma leen dégguloo woon de tant que jikko bii ñu ngi ci ñoom la taw walaw dañuy dëdd. moom mu xëy doon jóg war na ginnaaw dem seen yoon. waaw tax pour yàlla dégg loola. day fekk nga ubbi sa dënn ci dëgg. dëgg la da ngay ubbi sa dënn ci dëgg. da ngay ubbi sa xol ci dëgg. da ngay ubbi sa xel ci dëgg. da ngay ubbeeku ci accepter la vérité même bu lay blessé. même bu dëppoowul ak li nga bëgg même bu dëppoowul ak li nga gëm. tu l'acceptes. loolu mooy dimbalante ci dëgg. ñu waxante ko. ma yombalal la dëgg. mooy bu ma lay indil dëgg gi. ma jéem a seet nu ma la koy expliquer noo xam ne du la blessé ba ma pousser sa orgueil ba ma yëngal sa orgueil ba tax nga rejeté ma. parce que mën naa la indile dëgg gi noo xam ni sa orgueil laay touché. waaw ni nga koy indee moo tax du ma ko dégg du ma ko nangu. dootoo nangu ko da ngay même su ma xamee ni dëgg la. waaw kay da ngay mais sama orgueil mooy bañ. permettre waaw léegi pour éviter loolu moo tax yàlla ni woon Firawna yàlla ni woon Moussa boo demee ci Firawna. waxal wax bu nooy. bu waxal ak moom calmement parce que il est orgueilleux yàlla xam ne ni Firawna il est orgueilleux. donc boo fa ñëw ni ko yow doo nitu dara doo dara yow nangam mais Firawna il t'écoute pas. yàlla ni Moussa boo demee attention comme Moussa dafa xaw a am tuuti xadar. nga doon nooy vas-y calmement doucement. explique ko gentiment peut-être il va comprendre peut-être. moo tax noonu la nit ki di dimbalantee ci seen mbokk ci dëgg. wa tawaasaw bil sabri te ngeen am muñ. muñ boobu nag dafa jafe. waaw kay boobu it jafe na trop. ndax muñ gi mooy tax nit ki mën a xajoo lépp. mën a supporter lépp te dootu ko blessé maanaam yi la doon blessé yëpp ci sa xol dootu la blessé. technique muñ technique bi ñuy muñee muñ technique la muñ. ah technique la technique la dafa am nooy technique booy utiliser. ba mën a muñ ba mën a muñ lépp. mais yombul de. déedéet raisonnement la rek. léegi ban technique nga mën a utiliser ba mën a muñ. mooy xalaatin perception vision bi nga am. moom ngay defar. moom ngay transformer lépp lu ñëw rek yow moo xooñee ko boo xam ko def ko cendre sànni ko mën nga ko def lépp lu ñëw rek nga def ko cendre rek boo xam rek sànni dootul diis ci yow tout simplement mooy que
lii la dikkal nii et alors. et alors bu ma jël exemple waa ji jóge naa armée yoroon naa as xaalis daan ci maye gars yi yëpp topp may nangam après tey jii ñëpp dem nañ seen yoon mais ma ne mais et alors pourquoi ñu war ma topp. daa ñi ko wax la naa ñi ko attaqué sama bopp d'abord. pourquoi ñu war ma topp. il n'est pas dit que ni man dañ maa war a topp du ma yàlla du ma yonent bi du seen kilifa du ma seen bàyyi. am nañ droit bañ ma topp. pourquoi ñu war ma topp bu ma yoree xaalis pourquoi ñu toppoon ma effectivement pourquoi pas su ma yoree xaalis bu ñu soxla kay dañuy dikk ci man laaj ko. c'est normal. dëgg du lu anormal. boo yoree xaalis nit ñi soxla ko ñi lay xam soxla ko say mbokk xam na ko soxla ko mais jaadu na ñu dikk ci yow nii la sawaay may ma ñaari junni. waaw dëgg. sawaay may ma fukki junni. c'est très normal bu leen sikk. bu leen reproché bu nit ñii dañoo sonal ñii dañoo mën a laaj ñii dañ may sonal seen intérêt lañ ma toppee non. jaamu ci yàlla c'est normal. waaw jaamu ci yàlla. yow la ñuy yaakaari dërëm. yaakaaree xaw ma ba xam am nga ko wala amoo ko mais yaakaare nañ la ko fokk ñu ñëw ci yow. dëgg. boo ca mënee la nga mën def ko boo ko mënul waxal wax bu rafet. xawlun maxruufun. wallaay. wa maxfiratan xayrun min sadaqatin yatba'uhaa wallaay. moo gënal yàlla. bu amul loo ca def nga wax ca wax ju nooy. ju woyof. donc loolu mooy muñ mooy technique bi ni ngay xalaatee ba li la waroon a diis dootu la diis. loolu nag ci mujjug jamono axiru zaman bi dafay daal di jafale parce que lépp la seytaane déstabilisé. ndax vibration yooyu nag tey indi nag ay déformation biologique intellectuelle psychologique dem ba nekk pathologie. nga xam ne tey population mondiale bi population Sénégal bi. man nga ni ñi ci wér bariwul. dëgg la de. c'est ça la réalité. wallaay dëgg la de. ñi ci wér ñi ci saint d'esprit nekk nit ñu équilibré. da koy wàññi de. yàlla xam ne ni wallaahi da koy wàññi de. bareetul ay zombi rek ñooy dox. ay nit yoo xam ne ils ont perdu la raison. wallaay seen bopp dem na seen xol dem na seen xol yàqu na ñenn ñi seen xol yàqu na. mënutuñu dara ci ay yu baax ak yooyu mënutuñ ko c'est fini. dañuy dem nii rek ñii dañuy dund nii rek di lekk di naan comme jur gi lekk naan tëdd nelaw sëy lekk naan tëdd selaw mais amatuñ beneen épanouissement amatuñ ko dañuy dem nii rek pour la forme di kay mais nekkatuñu ay nit. ñii mënatuñoo dund benn forme plaisir ci yoo xam ne moo fi nekkoon ciy jiitu. plaisir u seeti mbokk plaisir u toog waxtaan ay xarit yu daje añ ba pare teg seen ataaya toog di waxtaane yàlla wala di waxtaane benn xam-xam mu nekk bànneex ñu waxtaan kontaan xol yu ubbeeku dañuy ubbeeku. ci village yi la des tuuti quand même ba ngoon ñu tasaaroo ku nekk dem si yoon yooyu amatul. yooyu yëpp disparaître na ce qui fait que ni dafay disloquer société bi. ci axiru zaman boobu. jikko yi nag bu yàqoo léegi lan mooy xew bu nit ñi nekkatul nit niteetuñu. wératuñu parce que dootuñu wér santé amatul. wér dafa bokk ci li tax nit mën a am benn paix intérieure. mën a tranquille. wéradi dafay indi stress. te stress boobu mooy cause bi nga xam ni mooy effondrer lépp. yonent boo gisee mi ngi ci doon muslu ci benn xadis. allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani. min al-ajzi wal kasali. wal jubni wal bughli. xam nga li tax li mu la bëgg a wax foofu mooy stress bi ci kaw. day causer yii yëpp. day tax yii yëpp am. yim ci teg yëpp stress bi day tax yooyu yëpp am. allahumma. inni a'udhu bika min al-hammi. min al-hammi wal hazani. maanaam stress. wal ajzi ak angoisse. wal ajzi. wal ajzi. wal kasali. wal kasali ci tayel. wal jubni. wal jubni ci lâcheté. loolu parce que xaw ma ba xam équilibre bi ci wolof mooy lâche un lâche mooy koo xam ni dafa mën a wor. waaw kay. workat la. workat. wal buxli wal buxli. wal buxli ak nay. ak nay waaw. wal buxli. wa dala'i dayni. wa dala'i diin. wa dala'i dayni. waaw wa ghalabati rijal. wa ghalabati rijal domination nit ñi xam nga bu fekkee nit dafa am stress léegi yii yëpp day ñëw yim la citeel noonu jikko yooyu yëpp day commencé di ñëw ci kawam moom parce que stress boobu ak angoisse boobu. mooy tax mu mujj am benn maanaam stress bi moo ko jural benn angoisse. moom benn post-traumatique. jaxasoo na. équilibré tul. nekkatul nit amatul saint d'esprit. amatul vision xol bi jaxasoo na amatul dal amatul tawféex. léegi lan lu koy jural min al ajzi bu ci topp allahumma inni a'udhu bika min al hammi wal hazani min al ajzi wal kasali
échec daf koy yomb. allahumma inni a'udhu bika min al-hammi. waaw wal hazani. waaw wal ajzi. waaw wal kasali. taxawal foofu. wal ajzi day échoué. wal ajzi day échec. wala day am défaite. wal kasali dafay mujj tayel. parce que li mu doon def lépp day échoué. parce que dafa am angoisse mënutu ko def correctement yi mu doon def. mënutu ko def parfaitement mënutul liggéey correctement mënutul def responsabilité mënutu ko taxawee correctement gestion bi ñu ko joxoon mënutu ko def questionnement dafay jural benn échec. échec boobu daf koy gën a démoraliser mu jural ko benn tayel wala kasali. wal kasali. wal jubni. wala jubni. dafay tax ci moom mu nekk nag léegi un lâche léegi day wor day fecc coloré. day mujj dafay yoon tubaab. parce que parce que dafa désespéré. dafa sës dafa ñàkk yaakaar dafa amatul xam-xam léegi day capable ci n'importe quelle bassesse pour mën a génn ci situation bi nekk parce que il est convaincu que ni am dara wala yu jot dara moo ko ci mën a génne. wal buxli. wal buxli. ak nay. nay da koy jural dootul joxe gi mu doon joxe da koy baax. wa dalaa'i dayni. da koy baax da koy téye day mujj jàpp ni li muy génnee moo tax mu torox li muy génnee moo tax amatul. da koy mujj julal nit ñi noot ko. nooteel lay mujj jur ci moom parce que ay bor dana ko topp ak yeneen ak yeneen ak yeneen. wa ghalabati rijaal. wa ghalabati rijaal donc moo tax yonent bi duñ ci muslu ci teel. parce que xam na ni donc gis nga stress bi ni mu nekkee épicentre bi nga xam ne mooy créer benn réaction en chaîne boo xam ne ci nit ki sa personne. mooy mujj détruire pratiquement sa personnalité. sa profil psychologique daf koy modifier. c'est-à-dire tu deviens quelqu'un d'autre yenn saa yi da nga gis nit koo xam ne dafa soppeeku complètement psychologiquement dafa soppeeku nga gis koo xam ne ku calme loon ku noppi nga jekk ñi gis ko benn jamono léegi bu nekk ku bare wax. boo ko gisee rek y a quelque chose. am na lu xew. am na lu xew gis waa ji nit ku noppi la woon avant saa yi bariwul woon wax de ku calme la woon boo waxee day tontu xaw a am kersa noonu mu dem benn jamono gis ko mu xam mel ku tekkee ko sa waay wax ji bare parce qu'il a vécu des perturbations yoo xam yoo ko yóbbu ci àll boobu. dund na am na ay épreuves yu mu dund. ay perturbations yu mu dund ay agitations yu mu xam daf ko déformé. profilam day soppeeku. il devient quelqu'un d'autre ça veut dire que dal gi nekk ci moom disparaître na amatul sakina. amatul quiétude. amatul épanouissement. amatu ko daf koy déformé ñenn ñi daf lay déformé seen jikko. seen jikko dañuy mujj commencé ay lu mel ni coxor bët yi ñu daawul xool nit ñi di leen ko xool diw dafa bon. diw dafa soxor diw dafa iñaan ñuy xool nit ñi négativité bi parce que ñoom ci seen bopp dañuy mujj dem ba dañuy négatif. loolu la ñuy gis. mais évidemment bu ko defee moom la ñuy gis ci ñëpp jéppi ñëpp da ngay mujj jéppi ñëpp. wallaay. ku ne nga tuumaal ko ku ne nga xas ko ku ne nga yàq ko lu mel ni xeme. parce que dafa yow sa bopp yaa yàqu en réalité boo gisee àddina bi tey jii nit ñi di souffrir àddina bi metti jamono ji ñëpp naan dafa metti àddina metti. parce que nit moo fi amatul. nit newatu fi. nit nekkatu fi lu ci bare ay errant lañu rek ay nit yuy erré nii di dem ak a ñëw mais amuñu benn conscience ci li ñuy dund. amuñu benn conscience ci seen existence amuñu benn conscience ci seen dundin ci seen plaisir ci seen épanouissement ci seen jaamu yàlla. mën ko savourer taxamti ko xam loo ci dund am benn clarté benn clairvoyance ci li ngay def li nga bëgg fi nga jublu. amuñu ko dañuy làmbatu rek bu ko defee dañuy mel ne ay kaño yu dajaloo fenn mbëkkante rës tuñux lorante ñëpp mujj sonn. ñëpp dañuy mujj sonn. déformation yooyu yëpp daf koy déformer parce que axiru zaman bi la moo ko indi. macha allah léegi nag boobaa dajjaal yi dañ koy utiliser. pourquoi stress boobu parce que moment boobu seytaane moom lay gën a utiliser. stress bi bu nit ki stressé foofu la nit ki di nekkee ku fragile. foofu la nit ki di nekkee ku sensible. foofu la nit ki di nekkee ku néew doole ku neex a manipuler bu nit ki bu stressé. lu nekk mën nga ko jëmee fu nekk mën nga ko jëmee lu nekk mën nga ko defloo parce que dafa désespéré dafa jaaxle. amatul dafa yëg ni moom dafa angoissé àddina bi dafa neexul ci moom dafa metti day chercher day nekk benn quête de tranquillité de plaisir et cetera. bu ko defee nag seytaan daf koy utiliser c'est le bon moment. day ñëw léegi proposer am yu mu lay proposer defal lii dugal fii génnal fii. kon moo lay dugal ci garawaal yi. moo lay dugal ci garawaal yi saa waay xoolal bu fi nekk da ngay ñàkk fayda affaire baa xaalis baa ngi nii
defal lii am ci génn ci jamono ji boo fi nekkee di kii lu gaa yi di ba mu baax lu fi gaa yi dañuy avancé bàyyi la. gis nga yaa ngi ñëpp bàyyi nañu la. gaa yëpp dem nañ yoroo dara sa waay xoolal gis nga fii dara kenn ñëpp a fi yamaa ñëpp a gëm yàlla bu ñu kenn rey tibbal ci xaalis bi yóbbu saa yi bu ngeen séqee affaire bi dóor ko mu dem ba ñëpp dóor la ñu gëm. da ngay gis nit wax ko lu nekk sa waay nañ ànd te yàlla tax nañ liggéey te yàlla tax nañ jàpp mu ne yooyu non sa waay c'est vrai man kay vraiment man yooyu de li ngay wax nii duggul sax ci bopp bi du sax nit li ngay wax terewul li ngay wax nii comme ngelaw lu romb ni jàll dem. automatiquement li muy cherché mooy nu mu lekkee ci yow dërëm. nu mu la daaneel pour moom jàpp na ni xam nga tuwaay dañ leen di gëmloo ni àddina bi ab jungle la pour seytaane loolu la leen di gëmloo ko pour gën a mën a détruire nit ñi. te ne àdduna sa waay fii géej la rek dunduk jën la lekkante da ngay lekkaate mbaa ñu lekk la. kon lekk ba ñu lay lekk. lekkaateel bala ñu laa lekk kon li ñuy gëmloo ñenn ñi la jungle la. amul loi. ku nekk fu waay mën a def ko loolu la ñu leen di gëmloo nit ci def ko seen bopp yi. te loolu ñu leen di gëmloo noonu. moo leen di jox musiba bi ñu bëggul ci àddina. maanaam tawfeex bi ñu bëggoon bien-être bi ñu bëggoon loolu leen koy xañ. paix bi ñu bëggoon dund bu neex bi ñu bëggoon quiétude bi ñu bëggoon. loolu moo leen koy xañ. moo tax seytaane iblis dajjal. ni yonent bi waxoon ni dana loxo ci loxo bii ndox yor bii safara. ni la maa yor safara maa yor ndox. ni la li muy tuddee ndox safara la waaye lii safaraam mooy ndox la. li safara loolooy ndox. waaw li lay gëmloo ci àddina. ni la lii mooy bànneex mooy tawfiix mooy réussite àddina. loolooy musiba bi. boo ci duggee ba ci biir ngay gis ni ndekete catastrophe rek la ndekete loolu moo lay xañ paix bi nga amoon. tranquillité bi nga amoon mais li métti lii nag. li ñu lay tuddee lu métti sa waay lii dafa métti daf lii koy boo ci duggee nangam. mooy jàmm da nga ciy dugg yëg ni ndekete fii nga amee tawfeex. mooy tawfeex bi. moo tax li mu lay wan ñi la mooy paradis c'est faux enfer la boo ñëwee ñu wan la ay château yu rafet ay kër yu luxe ay gazon ni la sa waay mën nga ko am ngan di oto yi daw ubbi porte yi tijjeeku nga dugal ci biir kër gi gardien yi ñëw ñu gagaare wàcc sol costume bu rafet takk ay chaîne or langal yor benn kaan dugg ci benn bâtiment bu gigantesque. nga dugg gis meuble yi am or nangam nga toog ci benn trône. mais boo ko gisee da nga naan forcément sa waay àjjana lay dund. waaw mais yi nekk ci moom yëpp ak yi mu def yëpp ba agsi foofu d'abord moom nitam disparaître na d'abord yëgul dara yi nga gis ni yëpp sentiru ci dara benn vide rek la yëg. muy benn parce que yi mu def la. yi mu def yëpp. jaay na son âme au diable peut-être qu'il a vendu son âme au diable jëf na ay jëf yoo xam ne dindi na ci moom la ko doon jox benn satisfaction personnelle intellectuelle et individuelle. li ko doon jox disparaître na yàlla daj na ci dënnam mbaax daj na ci dënnam léegi nag mu nekk benn zone bi xottu nit Iblis vidé na ko appauvrir na ko recherche intérieure bi nit ki am. ba tax mu mën a am satisfaction personnelle boo xam ne amul cause boo xam ne c'est matériel. Iblis loolu lay absorber dindi ko ci nit ki bàyyi la nga nekk un coquille vide mooy bi njëkk a daal waa ji. ba pare nag mu yëg nag ay pression ak ay menaces ak ay dangers yoo xam ne 24 heures sur 24 mi ngi koy gis mu toog nag muy sentir mu nekk muy dund ci benn angoisse ak benn peur. benn crainte boo xam ne bu mënoon a génn ci situation bi. am fële benn kër gu modeste kërug seng. am paix intérieure bi mu bëggoon yëg li mu doon yëg moo ko gënal milliards de fois li mu nekk tey mais mënutu la dellu ginnaaw c'est trop tard. ki koy séen na la nag. jàpp ni waa ji mi ngi aljanna kooku la yàlla di tuddee aji mar ji seen njunox. wallaahi. foog ni ndox la. day daw ba deeta du naan. fekk du ndox. waaw day daw ba deeta du naan. mooy waa ji taxaw xool gaa yooyu sa waay saa ngi dund paradis quoi. ba tax mu jaral ko mu def sacrifice bu ne pour am li waa ji am jaay diine jaay ngoram wallaay jaay dignitéem jaay léppam ba jot ko découvrir ni ndekete lam ca foogoon du dara nekku ca mooy ñorox bi mu seen mirage bi mu gis foog ni ndox la ak maram di daw di dar ba agsi ca bi ñuy ba agsi fekku fa dara bi mu jógee ba jot alal jooju ak nguur googu fekku ca tus day toog fàttali ko ni moment yi mu nekkoon avant moo gënoon neex ci moom. wallaay du mën a jëriñoo alal ji. du ko mën a jëriñoo loolu du lu mu lay wax. macha allah dafa mel ni professeur waxtu bi xam naa ne sa gars yàlla bu ñu mere sax moom loolu la ñuy bañ waxtu bi jeex na la ñuy bañ loolu moom loolu la ñuy bañ macha allahu taala waaye professeur ñu sant nag sa soppe yi bu baax a baax. waaw vraiment maa ngi am mbégte lool gis nañ njaga jumaa ji li ngeen ciy def
ñoo ngi koy gis ñoo ngi koy dégg ñoo ngi ciy bég bu baax yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla fay leen kontaan naa trop ci nit ñi vraiment nit ñi apprécier jumaa ji Njaga imam ratib la fa bu ngeen ko defee yàlla ngeen ko defal Njaga ngeen ko defal alkanu nga waaye man ngeen ko defal d'abord yàlla yàlla fay ñëpp bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon nag mi ngi noonu fa tabarakallahu suñu yaay Fat Diop Thioune suñu yaay Fat Diop Thioune waaw moom joxe na ñeenti téeméer jox na ñeenti téeméer ak sunu yaay Fat Ndiaye Matabara moom it jox na la alal ju bare macha allah taala ñu sant leen bu baax a baax di taalal suñu loxo ba léegi rek ñu ngi taalal suñu loxo am ñu naan numéro bi ndax am na ban tur ci nekk man sama tur ci nekk Njaga Samb moo ci nekk rek 78 135 82 84 exactement ñi ngi sa soppiyaa ngi ñi mën a joxe 250 ñi ngi joxe 250 ñi mën a joxe 50 ñi mën a joxe 100 000 ñu ngi koy joxe loolu nag loolu yow la ñu ko defal dëgg la waaw loolu yow la ñu ko defal kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax incha allah te jumaa moom ku ko tabax sa bopp nga ko tabaxal wallaay macha allah kon yàlla yàlla fay leen ku ci def sa dërëm yàlla bu ci ordonnance génn conférence bi tamit macha allah taala comme ni ma ko waxee woon alxames bi passé xam nga ni professeur ay at mi ngi jàkkaarloo yéen di leen jàngal di jàkkaarloo yéen di jël ay risques jël ay menaces gis ngeen bu yàggul toj nañu otoom te ki toj oto bu fa fekkoon jëmm mën na ko def leneen te mi ngi jot ay menaces yoo xam ne yéen xëy na yéen a ngi jot li ngeen soxla yéen koy am ci moom mu di leen jàngal di leen gindi seen stress di leen wan yoon wi ngeen di jaar mais moom mi ngi am ay menaces yu muy am ñu ngi koy sonal ci côté yëpp nag mystique ak ci côté yëpp macha allah taala te boobaak léegi mësuta woote ni lii sama bis la mësu woote mësu leen wax ni dimbali leen ma ci nàngam kenn mësu koo dégg moom mooy dimbaliwaate bu fi muy liggéeyee fii yaakaar naa ne techniciens yi xam nañ ci dara waaw day jëkkati alam di def ci jaamu yàlla yi kon nag bisam boobu la am muy le 25 juillet incha allahu taala mu koy defee grand théâtre loolu suñu bis la ñun bisu Maliki yàlla kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp képp kuy soppeem ak foo mën a nekk na nga fexe ba jënd billet bi 5000 francs la VIP bi 15000 francs la même ku mënta ñëw fexeel ba jënd sa billet wala nga jënd 10 billets wala nga jënd 20 30 ba 700 billets boo ko mënee jënd séddale ko nga jënd ko séddale ko même boo mënul ñëw soo mënee ñëw nag moo ñuy dàqal ndax bëgg nañ salle bi fees ba ci bitti incha allahu taala ndax histoire ba muy rencontré mooy Zulxarnayni voyage Zulxarnayni yaakaar nañ ñëpp soxla nañ ko kon bés baa ngi noonu carte yi nag génnagul mais incha allah bu génnee dañ leen wax nan ngeen def bu mën koo jot incha allahu taala heure bi tam professeur. waaw heure bi yaakaar naa. waaw entre bi ñu ngi spéculer entre diggante bi nga xam ne julli du ñu dog dañuy bëgg diggante bi nga xam ne julli du ñu interrompre mooy diggante tisbaar tàkkusaan wala diggante tàkkusaan timis waaw mais après dinañ fixé ban lañ ciy def. ban lañ incha allah incha allah incha allah kon carte yi moom génnagul billet bi bu génnee dañ leen wax nan ngeen def ba mën cee jot incha allahu taala en tout cas 5000 lay jar VIP bi 15000 ku moom nag na ñëpp jëndalaati na ñëpp jëndalaati incha allahu taala kon bis baa ngi noonu le 25 juillet lay doon incha allahu taala jumaa ji tam ñu ngi taala suñu loxo ba léegi looy am na ca def incha allahu taala xaj ma jama as njëga macha allah alhamdulilah yal na yàlla fay ñëpp yal na yàlla fay yiw incha allahu yal na yàlla defal ñëpp tawféex dinañ def ay vidéo publicité ba nit ñi gën ko jot ñu préparé journée bu mag boobu nga xam ne ci lañ bëgg a indi benn aspect métaphysique philosophique psychologique mais surtout espace et temps existence de vie extraterrestre astronomique yooyu yëpp daf fiy génn bu boobaa te kilifa yu bare borom xam-xam yu bare incha allah dinañ ci ñëw bu ko defee kon